alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayyidina wa lana muhammadin wa ala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. yéen waa Saxum Touba ak mboolem ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. sunu mag Serigne Moustapha Diakhaté ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. di ko sant ci càkkutéef li nga xam ne mooy kàddu gi mu bëgg ñu jàllale ko du ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ba ni ñu ko war a jàllale ñu jàllale noo ko noonu ci am njariñ. kàddu gi mi ngi jëm ci waajtaayu màggal gi niñ ko xamee màggalu Kazu Rajab ñu ci fàttaliku Cheikhuna Cheikh Mouhamadoul Fadil radiyallahu anhu. Sëriñ Falilu nag ñu mun ko fàttaliku ci wet yu baree bari yu wuute ci ak dundam gu am njariñ gu macha allah googa waaye ñu bëgg cee jël benn tomb rek bu Sëriñ Moustapha sàkk woon ñu waxtaane ko ci mooy diggante Cheikh Mouhamadoul Fadil ak julli ndax kon ne xam na ne tam général ren bi ci kilifteefu Cheikh Ahmadul Badawi mi nga xam ne moom la Cheikh Abdul Baraka mi nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadil wala Cheikh Abdul Fatah mi nga xam ne moom la jox taxawaayu màggal gi jëwriñam Cheikh Mouhamadoul Bachir jëwriñu Cheikh Abdul Baraka Cheikh Mouhamadoul Bachir Cheikh Mouhamadoul Fadil ñëpp dooloo nañ seen rakk jooju mu jiite sëti Cheikh Mouhamadoul Fadil yi yor lépp lu jëm ci wàllu activité màggal gi rawatina activité culturelle yi ñu tànnoon thème bi nag ren muy Serigne Fallou ak jaamu yàlla ak Serigne Fallou ak xidma jaamu yàlla googu nag ñu ciy waxtaane tey julli diggante Serigne Fallou radiyallahu anhu ak julli. Cheikh Mouhamadoul Fadil radiyallahu anhu dafa am rapport bu dëgër ak julli ndax ci guddi gi nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala diggalee jaamu yàlla googu di julli wàcc ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi googu ci la Cheikh Mouhamadoul Fadil radiyallahu anhu gane àdduna daan ko wax ci waxam ju saf xorom ja dana lay mën a cëpp mooy lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gi mu rañaane def al isra wal mi'raj al isra mooy doxub diggante Makka ak baytul muqaddas wala Jérusalem al mi'raj mooy doxub kaw gi jóge ci suuf jëm ca kaw lépp ci genn guddi la di loo xam ne mu'jiza bu rëy la bi gën a rëy bokk ci yi gën a rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax diggante baytul muqaddas ak Makka rek ay weer la ko ay gileem di dox kon ku ko mën a dox ci genn guddi da nekk ne kiimtaan rawatina nag mu dem wuji borom bi subhanahu wa taala ba fa ko soob mu jegee borom bi na ko soob borom bi jox ko la ko soob ndax fa awha ila abdihi ma awha la wax kon nam ko jox lépp am loo xam ne moo borom bi rek ñoo ko xam lii war a agsi mi def yëpp nag ci ay farata ak sunna ak digle ki tere lépp nag moom agsi na guddi googu nag ba mu demee ci borom bi subhanahu wa taala la gën a màgg ci li mu ko indil li mu ñu indil moom mooy julli juróom guddi googu nag ci la Sëriñ Falilu feeñ di ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab muy Kazu Rajab Kazu kaaf la ak zay muy Kazu kaaf 20 la zay 7 la juróom-ñaar la muy ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ñu di ko fàttali ko julli moomu nag ñuy waxtaan diggante Cheikh Mouhamadoul Fadil li ñu njëkkee moom mooy bàyyiloo xel ne mooy jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne julli mooy kenul diine ku ko taxawal nga diine waaye ku ko mabbu nga diine waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom mooy tàqale diggante jullit ak leneen mooy julli bañ nañ ko damay faral di wax ne wolof jullit lay wax jullit mooy lan mooy jullikat baatu cosaan bi moo nekkoon jullikat nga xam ne ku nekk jullikat bokk nga ku nekkul jullikat bokkoo loolu taxoon olof dana ko wax jullikat ñoo dem ba caag ñu naan jullit dagg ko naan jullit ngir tay yelu wolof yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yomal xiyaamat rek bare julli la ñu njëkk a seet bu baaxee lépp baax waaye bu bonee dara du baax bu baaxee lépp baax bu bonee dara du baax muy loo xam ne jaam bu nekk war na ko yëg ndax mooy audience bi nga xam ne yàlla may na ko juróomi yoon ci bis bi da ngay seet personnalité bu mën a doon ci àddina bi bu la doon may audience maanaam ci misaal président wala xalifa général des mourides wala comme doon rek ci ak bépp xeetu taay boo xam ne personnalité bi am na ko
ak lu mu rëy rëy du jege du xànjale borom bi subhanahu wa taala yàlla nag may la moom kon juróomi yoon ci bis bi ca ku la ko mayoon ci nitu àdduna yi juróomi maanaam benn yoon ci at mi sax wala ñaari yoon ci at mi da nga koy tiitaroo ca fekk ne yow sa borom mi la bind may ne la audience juróomi yoon ci bis bi nga war a gisee ak moom nga ne war koo ñaan say soxla yëpp moom laay wax ne képp koo xam ne jàkkaarloo ak sa borom mi nga xam ne moom ci lépp ci loxoom la nekk ba noppi nag bàyyi ko fi mel ne wóolu-woo yàlla ci say aajo wóolu-woo ko sa yitte yàlla na ci yàlla musal booba gàtt xel mënu ko weesu ñàkk wërsëg mënu ko weesu ngëm gu woyof mënu ko weesu ndax ab jullit saa bu jullee ba noppi dafa am xelum dal ci ne moom ay aajo yëpp day faju Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci boppam loolu la ñuy wax màggaayu jaamu yàlla googu di julli loolu la ñu jàngal wax na ne julli de yi na ngeen xam ne farata la wa alam bi anna salawaati al xamsa faridatun qatan waqita lafsa bi dikri wa sunnati wal ijmaai wa man yakun minha ala imtinaai jahlan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustatabu jimal addi fa in yatub yutraku wa in lam yatubit taqtuluhu bi sayfi shariatu nabi nee na da nga xam ne julli juróom day farata la ci alquran farata la ci sunna farata la ci dayee borom xam yëpp maasa nañ ci daal ne koo xam ne dafa lànk nag bañ a julli weddi julli nga xam dafa weddi julli kooku neen dañ koy tuubloo ñetti fan bu tuubee ñu bàyyi ko bu tuubu ne dañ ko rey ci jaasi buñ ko reyee nag kooku nga xam ne dafa lànkoon bañ a julli ba nag weddi julli ne julli bokku ci mbir yi kooku day buñ ko reyee la Sëriñ Tuubaa wax ne walaysa yuxsalu walaysa yukfanu wala lahu salaatun laysa yudfanu fi lmuslimina wal imaamu yursilu shaxsan yuwaarihi wala yustaqbalu baytan ali wa maalun yaxsulu fi bayti maali muslimin jano Sëriñ Tuubaa nee na kooku buñ ko reyee kenn du ko sang kenn du ko suul ci biir jullit ñi kenn du ko juble la xeble la buñ koy suul kenn du ko jullee it dañ koy suul rek comme bàyyi ma alias billah kooku nag li ma ta bàyyi xel moom mooy yéefar bi alal ji mu amoon it kenn du ko jox ay donom bu dee ñooñu ay julli lañ ndax dañ ko jàppe ab yéefar ñaare bi nag mooy ki nga xam ne moom nee na sax julli bokk na ci julli moom xam ne na farata la baax na du jaadu la waaye woyefal ko lool ba lu ñëw rek mu teg ne la julli waaw moom daal mën na ko bañ a def daal ci da ko wàññi dara déedéet moom la wax ne wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu udrun yaqa fa innahu muaxarun xata yaji waxtu salaatin li qabulin xadru ji nee na kooku day nga xam dafa gàntal julli dafa bàyyi julli waaye xam na ne julli farata la dafa du ko defut rek da ko wut def nee na moom duñ ko xaar ñaari fan ak ñetti fan moom ndax ki njëkk ki dañ ko doon convaincre pour xamal ko ne julli farata la di ko wax ay aaya di ko wax ay hadis di ko wax borom xam-xam yi di ko wax ñu baax ñi niñ ko fonke woon di convaincre 3 jours pour mu dellusiwaat xelam dellusiwaat kii nag moom amul problème boobu xam na ne julli farata la ko nangut def kese nee na moom waxtu wu njëkk a agsi rek nañ ko kaay julli bu nangu ñu wax sawaay kaay julli nee na ba nga xam ne desut lu mat rakkan desut sax lu mat fatiha desut sax lu mat ab taxaw far faaw booba dañ ko rey Sëriñ Tuubaa ne diggante boobu nag bu ne woon nag bàyyi leen ma wala na dama waqaala af'alu liqaaw fi mahlakin fa laysa yuqbalu bu ne woon nañ bàyyi leen ma julli Sëriñ Tuubaa ne kenn du ko bàyyi dañ ko rey rek nee na buñ ko reyee nag des na ko sang moom des na ko sang des na ko jullee waaye nag koo xam ne maanaam képp koo xam ne bu ko jullee am ci moom yaakaar du ko jullee dañuy seet benn waaye bu mel ni man rek mu ñëw jullee ko ku ñàkk yaakaar ci moom mu ñëw jullee ko wala billah wala jëli salaatuhu du faddi li ka yegoon zajiran lil misli Sëriñ Tuubaa ne képp ku baax rek luy nangu mu jullee ko buñ ko suulee des ko jublale penku des ko suul ci biir armée di julli ñi dana wute kee waaye ku dugg ci armée la dafa war a xàmmee ne kii dawul julli wal xabru laa yutmasu bal yusannamu li annahu inda shuyukh muslimu Sëriñ Tuubaa ne bàmmeel bi kenn du ko maasale di ko defar déedéet neen dañ ko war a jël comme bàmmeelu bàyyi ma rek mbaam rek wala billah kon loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci julli moo tax kon julli wàccuwaay boobu la am ci lislaam moo tax Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu mi nga xam ne nag Cheikhul Khadim mooy waajuram dib sëriñam di léppam Sëriñ Tuubaa fonkoon julli tegoon ko fi mu ko tegoon day wax ne foo mën a dem ci adduna bi ñuy fàttali ko Sëriñ Tuubaa yëpp mooy fii la Sëriñ Tuubaa julli woon waaye duñ ne fii la doon denc xaalisu ngotom ba duñ ne fii la doon denc oram ba duñ ne fii la doon sàmm juróom nga duñ ne fii la doon def sàq juróomam yi lan la ñuy wax mooy fii la julli woon ci li ëpp ci ñuy màggalit nekkul sax julli farata julli sunal la far maanaam jëli naa julli farata waaye julli sunna sax noonu la ko fànk woon mbokk yi kon kooku foofu la Sëriñ Tuubaa tegoon jaam yàlla ko moo tax Cheikh Ahmadou Fadil mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan wax ne bu ni Allah akbar ci jàkka ji loolu julli ji xaram na bu ni Allah akbar ci jàkka ji loolu julli ji rek dagana tut waaw daana wax ne dee leen julli di ko jubal def nii loxom ba
ne bu képp ku julli di ko jubal bu yomal xamee loo dëngaloon julli mën na koo jubaale def ni loxo ba ne waaye deli mot di julli di ko dëngal ndax ko julli di ko dëngal bu yomal xamee loo jubaloon julli mën na ko dëngaale mbokk yi ab bind la bu am solo njàng la bu am solo Cheikh Amadou Fadal nag dafa liggéeyal julli noonu moo xam ne noonu la am relation ak moom ñu am lien bu leen lëkkalee ci ak feeñam ba ni mu génne àdduna mosuñu tàqate ko loolu li koy mandargaal mooy jël naa yar gi ñu ko yar ci jaamu yàlla nga xam ne guddi ak bëccëg Sëriñ Tuubaa moom képp ku mu yar rek da nga taxoo julli Sëriñ Fall mi ngi ko doon misaal di wax naan da nga julli suba ñaari rakka fajar lu jiitu julli farata yi sunna yi la doon limal naan bala ngaa julli tisbaar nga julli ñeent rakka boo julli tisbaar ba noppi nga julli ñeent rakka bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeent rakka boo julli tisbaar ba noppi julli benn rakka boo jullee gee nag naafila gën jaa gàtt looy mënut a ñàkk def mooy safa witar ñetti rakka waaye naafila moom ñi Sëriñ Tuubaa yaroon ñenn ñi kaamil daan naafila léegi Sëriñ Tuubaa daan wax ne naafila jigéen moom mooy ñaari saw nisif ci lu dul koor maanaam lii naafila ci jumaa yi ci jàkka yi ci waxtu koor Sëriñ Tuubaa daan wax ne naafila jigéen la ci lu dul koor nag laax kon ñooñu leen yarale woon xam nañ ko Cheikh Amadou Fadal kon Sëriñ Tuubaa ko yar radiyallahu anhu mu bëgg ko lool gëm ko lool def ko ab royukaayam moo tax ba fu Sëriñ Tuubaa teg tànkam rek mu fa séeni nag ab tànkam du mooy foofu mukk bu ko sëñ bi ma nee rawit nag dana fa séeni moom du wàcc yoon moom ala kulli xaal loolu kon moo tax ba mu mandargaal loolu ci jaamu yàlla gu mag wax julli xool li koy mandargaal leen rek lañ ci joxe misaal mooy lu mel ni kii jumaay Tuubaa mbokk yi Cheikh Amadou Moustapha radiyallahu anhu moo ko tàmbali ci jamono ju metti jamono ju naqari après ñaari guerre mondiale jàll après deuxième guerre mondiale bi ku ne xam na métti bi tar yi naqari wala bokk damaa juum première guerre mondiale bi laa jeexiti première guerre mondiale bi parce que deuxième guerre mondiale bi ci Sëriñ Moussa ginnaaw bi ci la dem ndax moo gàllankooroon jumaa ji lu ëpp ci ab liggéey jumaa ji waaye après guerre mondiale bi dem ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tubaab yi nekk fii bëggoon a gàllankoor yoon wi jàppoon ne moom lu ñu mën dañ ko def ci gàllankoor ko tegal Sëriñ Moussa condition yoo xam ne jàppoon nañ du ko matale mu matal ko ba indi raay bi ci condition yi ko yoo dale bu gën a yées biñ ko appaloon tàmbali jumaa ji bi mu fi jógee 1945 ci njàmbaar ga moom Cheikh Moustapha radiyallahu anhu Serigne Mouhamadou Fadil daal di nekk xalifa général des mourides yitteem yëpp nekk jumaa ji Serigne Fadil bi mu xasee nekk xalifa général des mourides amul soxla ci lu dul jumaa ji maanaam amul benn projet bu dul jumaa ji moom rek mooy yitteem mooy bëgg-bëggam mooy ay waxtaanam mooy ay yitteem moom rek lañ ko xamee dëkk yi mu sanc yëpp li mu fa doon wuti mooy bay lu muy bay fu mu ko jëmee ci jumaa ji bayit woon ngir jaay bayit woon ngir denc ko bayit woon ngir déedéet da doon bay ngir lépp lu ñu fa bayee bu ñu génnee asaka yi léegi des ñu def ko jumaa ji daana wax ne lépp lu fi nar a ñore ca ren mu nar a mooy jumaa ji Sëñ Bàmba ji yàlla na mel na xorom mooy yàlla na seey yàlla na mel xorom yàlla na seey loolu kon moo nekkoon pas-pasam daane nag bu dee nag fële ci jumaa ji Sëñ Bàmba ji di jëm nag yàlla na nanguwaal tool yëpp yitteem yooyu nag nga xam ni mu ko ñore woon taxawaay bi mu ci am ràññee ko ba jumaa ji sotti def ci yëg-yëgam def ko ci yëg-yëgi murid yëpp mooy bëgg-bëgg bi défilé boo xam ne dañ ko war a sottal mbokk yi jamono ju metti la woon jamono ju tar la woon jamono joo xam ne da nga xam ne bu doonoon tey Cheikh Amadou Moussa ma rëdd jumaa ji Cheikh Amadou Fadal mi ko àggale bu doonoon tey li ñuy tabaxal jamono jooju leen doon tabaxal kon na gën a tojaat nañ ko tabaxat bu yàgg ndax lan mooy dëkk bi as ndëkk la woon booba ay kër yi bëri wuñ mbooloo mi bëri wuñ bu doonoon mbooloo moom ak kër yooyu lañ doon tabaxal kon jàkka su ndaw lañ ko def su yemamaay waaye jumaa ji ñu def nga xam ne ba léegi jamono mënu ko weesu li ko mandargaal li ko waral mooy seen pësteef ak seen pas-pas ak gis ne daa war a ànd ak jamono bu faaw bu fi ni jumaa ji moo gën a valeur ci dëkk bi moo ëpp valeur ci dëkk bi ci loolu li koy waral mooy def gi ñu ko joxoon valeur jox ko ñu ko joxoon ak xam ci jamono yooyu bis bi jumaa ji àggee moo gën a rëy gën a rafet ci Afrique de l'Ouest gépp sorol bi moo fi gënoon a gudd ci àdduna bi yëpp ci jumaa yi ci àdduna bi yëpp moo fi gënoon a gudd sorol bi kon mbokk yi loolu lan moo ko waral mooy Pastef ca booba kat kër yi ko war almet mën na koo taal kër dëkk bi almet mën na koo taal kon moo tax tabaxal lu woon ñooñu kese waaye jamono loon tabaxal ci éternellement nga xam day wéy rek dootu arrêté benn yoon ñoo loo xam ne def na ko ci ruuxe murid yëpp seen yëg-yëg la maanaam ñoom it lu ñu bay ñëpp am ay sas yu ñu jëme ci Cheikh Amadou Fadal ñu organisé ko nga xam ne Sëñ Fall organisé woon ko bu ñuy ñëwee jamono jeneen ñee ñëw bu ñuy ñëwee jamono jeneen ñee ñëw ba ni jumaa ji sottee yëg-yëg bi ci ñëpp amoon it
mooy ñëpp la war ku nekk la nga mën da nga ko war a def ku nekk la nga mën da nga ko war a def ku mën a joxe alal ku mën a joxe doole ñëpp taxaw ci. sama wajur wu jigéen yàlla ko yàlla bàyyi ba ci kanam kanam day wax ne jumaa ji saa bu ñu ma saan wax ne bidon ba tooy na maanaam soxna su mu fekk nga teg sab taal ci sab añ fu añ ba mën a toll da nga koy teggi maanaam da ngaa ñuulug moo xam da ngaa russi moo xam da ngay baaral loolu la mën a fekk dañuy teggi añ bi teg ci suuf wuti jumaa ja kay jaay noonu lay def kay liggéey noonu lay def baykat bi noonu lay def bu nga xasee yëgg bi dama tooy daal amatuñ bëgg-bëgg loolu ne nga xam ne léeg-léeg ñu mën a xëy dem fa ba ginnaaw takkusaan maanaam du dara ci duñ xiif duñ ko yëg ndax lan seen roox li muy yëg moom mooy fa liggéey bi àgg ñu ne ko liggéey ci liggéey bu doy waare nag waaw am na diggante ñu doon jaar nee na ma yoo xam ne maanaam da ngay dem ba caag nga xam ne lii Pastef fa fay jaar ndax diggante jumaa ji ni mu kawee diggante bâtiment ak bâtiment ñu teg fa ay dénk nga xam ne boo cay jaar di daw dénk ñi lay def di yëngut ak yow ñu sànnante peel yi loolu pool yi ñu daan def ciment bi ba mu sotti du ay machine doon ay oto ñoo ko doon yëkkati di déedéet coulage yi ay nit ñoo doon jël ay pool ay bool di ko sànnante ba coulage jumaa yëpp ci la sotti kon ma ne seen roox da ko daan yëg bu jéggi dayee mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp kilifa yi fi nekkoon yëpp yëg boobu lañ ci amoon ci misaal xoolal ku mel ne Sëriñ Masamba nga xam ne moom noor bépp ci carrière da ko daan noor bi rek Sëriñ Tuubaa di nee nañ bu ko Sëriñ Ahmadu Fadal Masaan wax bëgg a wàcc da ko daan wàccoo ba nopp bëgg ma wàcc moom li rek Sëriñ Tuubaa waaye foofu la daan féete ca carrière ba ak kilifa yu bari noonu la ci ñëpp meloon dama ci joxe misaal ci loolu mooy mandargaal ni kon seen yëg-yëg mooy bëgg Sëriñ Tuubaa bii di jaamu yàlla bi na sotti mbokk yi nag jumaa tabaxuñ ko ngir rek di ko seetaan jumaa tabaxuñ ko ngir di ko siyaar jumaa dañ ko tabax ngir ñu fay jaamu yàlla moo tax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu bi nga xamee ne jumaa ji sotti na 1963 mu taxaw jiite ko li Sëriñ Moustapha Lay hafidahullah di faral di wax ñooy faral di wax ne Sëriñ Moustapha Lay waxoon na ko muy wax day wax ju ma dugg moo tax yàlla na ko yàlla sàmm guddal aw fanam lool wéral aw yaramam dani Sëriñ Fallu bi mu tabaxee jumaa ba noppi bu jiite loon keneen rek ba ñu jiite du saf xorom ñu war a safe xorom waaye Sëriñ Fallu moo bindal boppam ab xutbaam taxaw ci kanam nit ñëpp àddina bépp teew mu def xutba bu rafet ñëpp xam ne kii kët maanaam borom xam-xam pire ngi nii yëmu ci de ba mu ko jiitee ci àjjuma jooju yëmu ci dafa wéy di ko jiite ba ni mu fi jógee moo nekk imam moom Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu loolu di bind yu réeri lañ ci war a jànge nga xam ne dara joo am kilifa te goo mën a doon da nga bàyyi xel ne la gën a woyof ci la mën a def mooy jiite dara néew ci loolu kon mbokk yi ak bind la ba ñu Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu def jox kon julli moomu noonu la nekkee ak moom noonu la ko bàyyi woon xel mu nekk jaamu yàlla gi gën a màgg yar ci ak njabootam dawul nangu kenn ci taalibe yi koo xam ne daa nga def dara loo xam ne dana tax nga bàyyi julli déedéet daw ko nangu bal jaamu yàlla yëpp sax koor daan taxaw fii ne képp koo xam ne ñàkk a woor maanaam ñàkk am loo dogee moo la nar tee woor booye boo nga ñëw ci Sëriñ Cerno Faal mu jox la loo dogee ba wari dee jeex daana wax ne it képp koo xam ne mën ngaa boole tool yi muy liggéey bi ak koor gi nga boole leen ko mënul na nga bàyyi tool yi ci koor gi dañ sax daanaka wax waxee nu xoromu mooy ku mën a boole tool yi fàllu yi ak kooru yàlla gi nga boole tool yi fàllu yi ak kooru yàlla gi ku mënta boole tool yi fàllu yi ak kooru yàlla gi nag nga bàyyi fi tool yi fàllu yi ca dem ci yàlla kooru yàlla mi la bind fàllu kooru yàlla mi la bind fàllu bind bu rëy la buñu mat a bàyyi xel kon jaamu yàlla googu di julli Cheikh Amadou Fadal foofu la ko tegoon wàccuwaay boobu la ko tegoon joxoon ko yitte lool ñu war ci bàyyi xel ba tabaxal ko jaamukaay boo xam ne ñëpp xam nañ ko mu ubbi jumaa ji it ajjuma marché luuma bi ñu fi nekkoon Touba marché Touba mu defoon ko ajjuma ngir lan ngir nit ñi di julli si ñii julli si di mën a ñi commerce si boog ñi jaay si mën a julli si wàlle ndax dëkk bépp da wax ne jamono jooja dëkk bépp bu ñu leen soloon ci jumaa ji duñu fi fees dëkk bépp bu ñu soloon maasé mbooleem famille yi dëkk yi fi nekk yi dëkk bi ñu fi nekk népp bu ñu leen soloon ci jumaa ji tax ñu fees jumaa ji kon nañu bàyyi xel ne kon jamono jii la doon lañ doon liggéeyal yaa nañ ko yàlla fayal kon nag liñ ci war a jëlee comme ay bind mooy ñu xam ne julli duñ ko caaxaane mbokk yi julli kenn wër te gaaw am ngantam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mooy jaamu yàlla gi ëpp solo ci sa dund nit koor mën nga am ngantul koor bu ñaari baati seede yi bu jàllee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah
sallallahu alayhi wasallam bu xasee loolu jàll maanaam li gën a màgg ci jaamu yàlla yi mooy julli. ñetti ponk yi des mën nga ko bañ a def fi nit ki mën naa am ngantal koor am ulcère du mën a xiif lu yàgg koor da koy wàcc boobaa dañ naan la boo amee loo mën a jox nit bu ngoonee saa boobu bis bu nekk nga jox nit lu ko suur boo ko mënul nag amoo dara wàcc na la koor wàcc na la. asaka am na ñoo xam ne dund ba faat duñ joxe asaka ndax amuñu alal ju dajaloo ju ñu joxe asaka lekk asaka leen war aj màkk am na ñoo xam ne dund ba faat duñ aj màkk ndax mënuñ ko. julli nag moom du am ngàntam julli moom foo toll du am ngàntam dama ko faral di wax da nga naan man damaa taxaw ba ma ne taxaw julli nga ne mënu maa taxaw dama mën a wéeru laa man ñu ne wéerul nga ne mënu maa taxaw sax julli far toog laa man ñu la toogal ci bul wéeru nga ne mënu maa toog ci wéeru ma ñu la wéerul nga ne mën maa taxaw sax waaye bu ma sëgg ci suuf laa mënut ñu ne kon bu toog jotee toogal ci bank ba ci toog ci bank man ngoo def di julli nga ne toog sax laa mënul far ñu la wéeru ñu la tëddal nday jot tëddal càmm mënu tàggalu ko julli fii yaa ngi ànd ak sam xel julli di la war yoo xam nag ñu ëpp ci réew mi nag ku sa loxo metti nga bàyyi julli ku sa bañ di metti nga bàyyi julli ku sa bopp yi metti nga bàyyi julli déedéet du noonu nag du noonu kon nañu bàyyi xel bu baax a baax jaam yàlla googu ci xam ne dafa am ay jeexit yu rëy ci nit ki borom bi subhanahu wa taala nee na inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta julli dafa war a bàyyi xel ne kon li ci jiitu moom mooy mu xam ne ay waxtu la am yàlla mënoon na ne julli leen julli juróom rek mënoon na koo wax soo xëyee sawar julli sa julli mu julli génn ci boo sawaru nag ba tisbaar nga julli sa juróom julli kenn naa ne ba takkusaan kenn naa ne ba matt julli juróom waaye yàlla dafa préciser ay heure waxtu yi kon da ngay bàyyi xel ne bu waxtu wa julli xasee jot la Cheikh nal Xadim daan wax ne bu ne Allah akbar jàkka ja loolu julli ci xaraam na nga bàyyi ci xel bu baax a baax yow mi nga xam ne ab taalibe waalam bi anna afdalu taati salaatuna fi awwal awqaat Sëriñ Tuubaa leen li gën ci jaam yàlla yi mooy bu julli jotee nga dem julli ci waxtu julli ci njëlbeen nga dem def ko nga bàyyi ci xel kon boobaa julli dana mën a jeexital ci yow dana amal njëriñ laabal sa xol defar la def la ab jullit piir yàlla ñu ko yàlla defal mbokk yi xam naa kon loolu la ñuy tënk ci tënk bu gàtt ci diggante Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu ak jaam yàlla ji nga xam ne moom mooy julli mu fonkoon ko lool daan ko taxawee waxtu wu nekk daan ci yar boppam yar ci ak njabootam yar ci ay taalibeem daan ci soññee guddi ak bëccëg nañu bàyyi xel lool lu baax a baax yaa ñu ko yàlla fayal ñu ngi jéglu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani